أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcci. tey ñu ñëw ak yéen ci tafsirul quran di jéem a leeral sunu kemtalaay kàttan suuratu nasr biñ mujjoon a jàng. niñ ko waxe woon biñ jàngee fatiha jaaroon nañ ci biñ jàngee suuratul naas kadalik biñ jàngee suuratul falaq biñ jàngee suuratul ixlaas biñ jàngee suuratul masad waaye tey ñu jàngoon it kasalik suuratul nasr kon dañuy ñëw tey ci leeral ko suñu kem lay kàttan ñuy tafsir bi nag ñu ngi ciy sukkandikoo ci téere bi ñuy wax al bahrul muhiit li abi yusuf moom lañ cay sukkandikoo ndax tafasir yi maanaam tafsir yi ci kutubu tafasir yi dafa bëri te it wuute gi dafa bëri. daanaka li la ciy xaw a noppa rek mooy tënk ci benn rek loolu mooy gën a jàppandi. kon suuratu nasr mu ne madaniya la maanaam dafa wax ne saar wi madina la wàcc ndax niñ ko leerale woon saar yi da ci am yoo xam ne dafa wàcc makka bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke makka féete fa. saar yi fa wàcc ñu leen di tudde makkiya. bi nga xamee ne dem na gàddaay dem madina ñu daan ko wax yathrib diirub lam fa nekk li jot a wàcc saar ya fa jot a wàcc ñu di ko wax madaniya. saar wii nag di suuratu nasr ci la bokk. an nasr nag li mu firi mooy victoire mooy ndam rek gañ maanaa ndam am lay firi suuratu nasr. am na ñu koy wax it suuratul fatx ndax fatx bi mu ci tudd ida jaa nasrullahi wal fatx waaye suuratu nasr moom moo gën a siiw. am na yeneen turiir yu ci rot waaye mu ne rek madaniya la maanaam madina la wàcc. mu ne it bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jógee ca xaswatu xaybar wax nañ ne ci la saar wi wàcc muy suuratu nasr bi mu jógee ci xareb xaybar. mu wax ne it gannaaw ba ñaari at rek la dundaat. waaye mu ne bu dee ibnu omar nag moom waxul loolu. nee na ibnu omar moom nee na saar wi ci bi ñu def xajjatul wadaa mooy ajug tàggoo gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj def ca biir aj ga wax na ne ci la saar wi wàcc. nga xam ne nee na gannaaw ba saar wi wàccee samaanina yawman la dundaat. waaw maanaam juróom-ñett fukki fan moom la dundaat 80 jours. bu dee ibnu omar moom nee na loolu la wax. nee na daal bañ nekkee ca ayaamu tashriq ca muna ca xajjatul wadaa ca aj ga bañ nekkee ca muna nee na ci la saar wi wàcce. te it ba mu wàccee nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama juróom-ñett fukki fan rek la dundaat génn àddina. kon loolu nee na moom la ibnu omar wax. muy nazalat fi awsatil ayaami tashriqi bi muna fi xajjatil wadaa wa aasha ba'daha 80 yawman aw naxwaha. waaw nee na juróom-ñett fukki fan daal la dundaat gannaaw ba saar wi wàccee wala loo xam ne daal soriwul juróom-ñett fukki fan. mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim niñ ko xamee saari alquran yëpp moom la ubbee moom la tàmbalee. muy bismillah ci tudd turu yàlla laa tàmbalee arrahmaan yàlla mi aji yërëm mboolem mbindeef fi ci àddina arrahim yàlla mi aji yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira
saari alquran yépp surtout Tawba boo ko ci génnee yeneen saari ci des yépp dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim mooy lii kat ñi ngi koy tàmbalee alhamdulilah rabbil alamin maanaam mu ne lii ñu ngi koy tàmbalee ci turu yàlla moom nga xam ne moo aji yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina moom nga xam ne mooy jëfandikoo ci maanaam àddina ci boppam mi ngi fiy jëfandikoo arrahman yërmande ji ñépp ko bokk ki ko gëm ak ki ko gëmut ki koy topp ak ki ko topput ñépp arrahman lay jëfandikoo ak ñoom fii ci àddina arrahim nag moom ma ngi koy jëfandikoo ak ña ko gëmoon te topp ko rek te mooy yawmal xiyaam loolu jaaroon nañ ci yeneen suura yeneen saar yu weesu woon kon bismillaahi rahmaani rahim daf ko tijjee rek mu wax ne it saar wi ñetti aaya la mu ne aayatuhu salaasa nee na ay aayaam ñetti aaya rek la mu tàmbalee ci iza jaa neem dikk na nasrullahi ndimbalal yàlla wal fatx ak ubbi ga wara ayta te nga gis annaasa nit ña yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi ci diine yàlla ji afwaajan ci ay mbooloo mbir mu ñuy ay mbooloo kon bu boobaa fa sabbix na nga sàbbal bi xamdi rabbika ci sant sa boroom wastaxfirhu te nga jéggalu ko moom sa boroom ndax innahu naka moom sa boroom kaana nekk na moom yàlla maanaam innahu naka moom yàlla kaana nekk na tawaaban di ab jéggalaa kon maanaam dafa tàmbalee ci isa jaa ida ji dafa am ñoo xam ne nee nañ dañoo wax ne charte la jawaabi charte boobu mooy fa sabbix moo tax mu dugal ca faa ndax nee na loolu li koy wane mooy nee na li ibnul jawfi wax ne wala yasixu imaalu fa sabbix fi ida li ajlil faa li anna al faa fi jawaabi charte faaw dafa nekk fii jawaabi charte kon charte ba mooy isa jaa moom loolu la wax kon mu ne ko bu dee ndimbalal yàlla daal ñëw na bu dee toppee ñi nga xam ne it nee nañ du charte Samaxshari loolu la wax kon muy wane ne rek ndimbalal yàlla daal kon ñëw na nga xam ne daf koo saxal sartu ko nasrullahi mooy ndimbalal yàlla mooy victoire wal fatxu ak ubbi ga sunu borom subhaanahu wa taala daf leen a dimbali ci kaw seeni noon ndax dañ leen a notoon daal leen tooñ ëppoon leen doole ba tax sax loola tax ñu gàddaay dem Madina ngir rawale seen diine ngir it fekk fa ñoo xam ne pare woon nañ pour jàppale leen kon néewoon nañ doole bada al islaamu gariba wa sa yaudu gariba lislaam moom ci tumuranke la sosoo tumuranke woon nañ waaye nag ndimbalal suñ borom ñëw na xataa yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah
ala inna nasrallahi qarib. kon sonnoon nañ nekk ci ay jafe-jafe ba yónnent bi sax moo ki gaayam mujjoon wax ne kañ la ndimbalal yàlla. waaye suñ borom ne leen ndimbalal yàlla kat soriwul maanaam soreetut. ala inna nasrallahi qarib. kon suñ borom defal na leen mbégte ci saar wi won maanaa suñ borom defal na leen mbégte ci ndimbal. loolu saar wi bokk na ci li muy wone mooy nasrullahi li rasulihi wa ashaabihi. waaw maanaa yàlla dimbali gim dimbali ab yonenteem waaye ak i saxaabaam ci kaw ay noonam. wa fatxu makka. wal fatxu moom it dafa bëri ak wuute gum ci indi waaye nee na daal lim ci jublu fatxu makka la moom loolu la wax. nasru bee ñu waxoon it muy ndimbalee nee na ala quraysin la. nee na qurays muy giir gi mu bokkoon te ñu notoon ko ëppoon ko doole daan ko bunduxataal ay saxaabaam daan buuma ko bumbi di def la leen neex. sunu borom dimbali na ko ci seen kaw muy waqiila nasruhu sallallahu alayhi wa sallam ala quraysin. bu ko defee fatxu bi mu ne wa fatxu makka. fatxu makka mi ngi amoon nee na ci weeru koor ci fukki fan ak juróom ñaareel ba ci atum juróom ñett ci gàddaay gi. maanaam nee na bañ demee gàddaay dem Madina ba ci juróom ñetteelu at ma ñee na ci la fatxu makka am ci weeru ramadaan ci weeru koor ci gannaaw fukki fan ak nàngam ndax leena loolu it dafa am wuute. kon suñu borom defal na leen ndimbal waaye it defal na leen al fatx muy dugg màkka ci seen coobare. ndax fatxu màkka bi mu koy def nee na mi ngi àndoon ak ashratu alafin min al muhajirin wal ansar. nee na wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fatxu màkka kaana maahu àndoon nag fukki junni ci muhajirin yi ak ansaar yi. muhajirun mooy ña gàddaaye woon makka. al ansaar mooy ñi leen dalaloon ca madina. nee na kon bi mu fatxu makka bi mu dem di ubbi makka al fatxu mooy li anglais naan conquest. maanaam bi mu koy def mi ngi àndoon ak lu mat fukki junni ci saxaaba yi ci diggante muhaajiroon yi ak ansaar yi. nee na ko kon bu ndimbalal yàlla dikkee ubbi googi inna fataxnaa laka fatxan mubiina ubbi googi am bu ko defee nga gis nit ñi ñuy dugg ci lislaam wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja. mooy fii diinillaahi nee na mooy fii millatil islaam alladi laa diina xayru xam ne moom rek mooy diine. kon nga gis nit ñi ñu dugg ci diine lislaam afwaajan ci ay mbooloo nag muy jamaat kathira ay mbooloo yu bëree bari. ndax dañoo wax ne xam nga lislaam moom nit ñi dañ ci daan dugg benn kenn par kenn noonu la tàmbalee woon. ñaar par ñaar noonu lañ daan duggee. waaye nag gannaaw ba fatxu Makka amee wax nañ ne dañuy gis mbooloo mu ñëw duggandoo ci lislaam wala giirug lëmm ñu ñëw duggandoo ci lislaam wala famille bi lëmm ñu ñëw duggandoo ci lislaam wala délégation bi lëmm ñu ñëw duggandoo ci lislaam. moo tax mu ne qaala al Hasan
lamma fataha alayhi salaatu wasalaam makka aqbalatil arabu baaduha ala baad. ñoom ñëpp ñoom arab yi dañoo dëgmal si nag ñëw ñoom ñëpp di dugg ci lislaam giir par giir. mu ne it abu omar ibnu abdil burr wax ne ne lam yamut rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa fi l arabi rajulun kaafir bal daxala al kullu fi l islaam. nee na yonent bi génnut àdduna lu dul ne arab yi kat ñoom ñépp dugg nañ ci lislaam. kon bi nga xamee ne fatu Makka am na rek arab yi dañ doon dugg ci lislaam ci mbooloo mooy afwaajan boobu mu wax. waaw muy kon par kenn yañ daan dugg léegi mbir mi sensé na par ñaar ña daan dugg wala par ñett nee na loolu mbir ma sensé na. léegi nag dangay gis nee na giirug lëm waaw giirug lëm koo xam ne dañuy ñëw duggandoo benn yoon ci lislaam. waaw wala nga gis famille lëm ñoo xam ne nee na dañuy ñëw duggandoo ci lislaam. wala mu ne kaanat tadxulu fiihi alqabilatu bi asriha. waaw baada an kaanu yadxuluuna fiihi waaxidan baada waaxid wasnayni isnayni. nga xam dangay gis giru lëmm gu ñëw duggandoo ci lislaam wax laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah. gannaaw ba nga xamee ne nag moom ñoom ay par benn rek ñoo daan dugg ci lislaam wala ay par ñaar waaye bi fatu Makka amee nee na moom par mbooloo ñooy ñëw dugg ci lislaam. muy kon afwaajan afwaaj mooy jamhu al fawju. mooy ay jamaat kasira ay mbooloo yu bëree bëri. kon afwaajan mooy jamu fawju loolu la wax. fa sabbih bu dee lool nag kon am na moom na nga sàbbaal sa boroom. fa sabbih bi hamdi rabbika ci sant sa boroom. wastaxfirhu te nga jéggalu ko. innahu naka moom yàlla kaana nekk na tawaaban di ab jéggalaa kon lil mustaxfirin ñeel ña nga xam ne ñooy sàkku njéggal la saraa bi wax. mu ne kon bu dee loolu am na na ngay sant sa boroom mooy xéewal googi nga xam ne suñ boroom defal na la ko. waaw defal la ndimbal ci sa kaw ay noon ba nga gañee leen. waaw defal la alfatxu lil bilaad nga ubbi dëkk yi. waaw dëkk yi nga xam ne ñoo la gënoon a sonal nga ubbi leen. ak it nit ñi dugg ci lislaam ndax loolu nga bëggoon. maanaa kon nga gis ne suñ borom defal na ko ñetti ndimbal muy ay noonam ci ay noonam suñ borom dimbali na ko ci seen kaw. dëkki xijaas yi suñu borom may na ko mu ubbi leen maanaa mu dugg ca yépp dugal fa lislaam. waaye it suñu borom defal ko xéewal gi gën a rëy muy nit ñi ci boppam it gëm ko dugg ci lislaam. mooy kon ay fasabbih bi hamdi rabbika ay multabisan bi hamdihi ala hazihi niami allati xawalakaha min nasrika ala al aadai wa fatxika al bilad wa islaami nnaas. kon loolu moo tax mu ne ko kon na nga sant sa boroom na nga sant sa boroom. kon looloo tax Aysa nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa muy génn àddina daana bëril di wax naan subhaanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayka.
kaana sallallahu alayhi wa sallama yaksuru qabla mawtihi aw yukassiru qabla mawtihi ay yaqul subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk. nee na laata mu fiy jóge muy génn àddina daana bëril di wax loolu lu bëree bëri muy di sàbbal suñ borom ak di ko sant waaye ak di ko jéggalu ak di ko tuubal subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayka. nee na nag Samaxshari wax ne digle jéggalu ak sàbbaal moom loolu day wane ne mbir mu mat la rekk. waaw loolu day wane ne kon diine moom fi mu toll nii daal nay mat, kon na nga jéem a sant yàlla subhanahu wa taala jéem koo toroxlul it ci jéggalu ko. ñoom dañoo wax ne ku mel ni Ibnu Abbas bañ ko laajee saar wi moom dafa wax ne saar la woo xam ne dafa ñëw rekk di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab mission daal dinay mat, ab mission daal dinay mat. loolu loolu la kii wone maanaam Ibnu Abbas moom loolu la jàpp, ndax dañoo wax ne ñoom mbiri diine yi lu mel ne julli walla lu mel ne aji Màkka da ngay gis ne bu jeexee rekk dañ cay sësale, dañ koy ube ak jéggalu ak sàbbal yàlla ak tudd yàlla. boo jullee ba pare di def say ñaan ak say tudd yàlla ak say sàbbaal yu demee noona. waaw boo ajee Màkka ba aj ga jeex noonu, kon fii day wane ne kon mission ba jeex na rek. gannaaw ba ma ngay sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sàbbaal sant yàlla te jéglu ko moom, kon day wane ne kon mission ba jeex na. ne ko nag suñ boroom moom tawaab la. waaw suñ boroom képp ku ko jéggalu rekk mu jéggal la, ku ko tuubal mu jéggal la. kon nee na saar wi bisaara la, maanaam dafa ñëw di mbégte. waaw bisaara la, dafa ñëw di bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ci ndimbal lu leen yàlla defal, di leen bégal ci fathu Màkka, di leen bégal ci ne nit ñi dugg gi ñu dugg ci lislaam ci ay mbooloo. waaw te it bi xaysu yakunu kasirun minhum min ahlihi wa ansaarihi ba'da an kaanu min a'daa'ihi. te li ëpp ci loolu yi doon dugg ci lislaam nekk ay mbooloo, nee na ay ñoñam aki naataangoom ñoom rekk la. waaw gannaaw ba ñu nekkee nag ay noonam lañ woon, waaye ñu mujj dugg ci lislaam. kon loolu saar wi ñëw na di leen bégal ci loolu. mu ne gannaaw bi mu béglee ci loolu it mu digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu sàbbal boroomam waaye mu sant boroomam te it te jéggalu ko. ndax sunu borom moo ne woon la in shakartum la azidannakum, ndax nee na loolu sant la rek. fa inna hada min ash-shukri wallahu yaqul la in shakartum la azidannakum, loolu sant la. gannaaw ba la nga bëggoon suñu borom defal na la ko, suñu borom daf laa digal nag gannaaw ba kon nga sant ko. waaw alhamdu te nee na bu leen santee ma dolli leen. waaw bu leen santee ma dolli leen. te it ndolleen la wax dëgg yàlla am na, gannaaw ba cant ga am na, gis nañ ne ndolleen am na. ndax di dugg ci lislaam ci gannaaw ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee moo ëpp fuuf li dugg ci lislaam ca bam fii ne. loolu kon dolleen am na. waaw kon teyit wa lam yazal nasrullahi mustamiran. waaw
xatta wasala al islaamu ila ma lam yasil ilayhi diinun min al adyaan waaw wa daxala fiihi ma lam yadxul fi xayrihi nee na ndimbalal suñ borom loolu noonu la continuer di am ba lislaam yegg foo xam ne benn diine yeggu fa la ca dugg ci ay nit it duggut ci benn diine maanaam la ko nangu benn diine maanaam ña nga xam ne ñoo ko gëm daal nekk ca mbooloo ma nañ toll beneen diine amul lu toll noonu kon ndimbalal yàlla moom am na ca gannaaw ba cant ga amee it ndolleen am na mu ne saar wi dafa ñëw di wone ne it di junj ne àpp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat jege na waaw ab àppam soreetul moo tax mu ne fa hiya isaaratun ila anna ajala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qad qaruba wadana waaw àpp bi yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam soreetul maanaam ba mission ba mat na moom bañ koy digal cant moom cant ca gannaaw jëf kon day wane ne jëf ja moom daal dinay mat kon àpp ba soreetut kon loolu la indi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko waxee woon léegi daan bëril wax ci ay rukkoom ak sujjootam ak ay julleem subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma axfir li kon loolu la indi ci saar wi di suratul nasr moom al bahrul muhit li abi yusuf liñ fàtte woon rek ci njëlbeen gi bi ñu tàmbali mooy ne nee na yaqulul imaamu alxaafiz ibnu kasir moom wax ne ne annaha taadilu rubal quran naanaa saar wi day tolloog kaarub alquran maanaa alquran buñ ko xaajoon ñeenti xaaj ci yool ci ab yool saar wi toll ne ne ca benn xaaj nga xam ne daal ku jàng saar wi ñeenti yoon mën nga ne mel nga ne ku jàng alquran ba mu jeex ci ab yool ak ab fay waaye nag tekkiwuñ ne dafa wuutu alquran maanaam boo ko jàngoon ñeenti yoon yàgg ku jàngu kamil yéen a yem ci jàng ga waaw maanaam yéen a yem ci la ngeen def déedéet dañoo wax ne day toll ne moom rek day toll ne ku ko jàngoon ñeenti yoon day mel ni nga jàng alquran ci ab yool la nga cay am boo ko jàngee ñeenti yoon danga ko ca am waaye du tekki ne boo ko jàngoon ñeenti yoon day tekki ne day wuutu nga jàngoon alquran ñeenti yoon ci baat ak ci maana déedéet kon mën nañoo yem foofu ci tafsir bi ndax foofu la ci yem di wax ne rek lépp lu ci jub ci sunu borom subhanahu wa taala ñu ngi ko koy sante lépp loo xam ne it dëng na ci ki doon leeral la ñi koy jéggalu bu baax a baax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko di wax wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin